la dalal ci Seneweb. dégguma dara déglu ko dara laa déggul. waaw maître waxal la ñu lay dégg ñun. maître ñu ngi lay déglu léegi wax ñu rek lan moo. dégguma dara ci ngay wax. lan moo doonoon tey sa taxawaay foofu ca tribunal bu Dakar. waaw maître lan moo doonoon tey sa teewaay ca tribunal parce que gis nañ la nga amoon fa taxawaay boo xamante ni jaaxal na lu bëri vraiment lan moo sababoon say jubilé ak sa taxawaay bi nga taxawoon ni ki sànq ci kanamu taskatu xibaar yi. la demoon. tribunal ñun ñoo ko moom. fa lay liggéeyee sama liggéeyukaay dama koy liggéey man dama ci ay menuiserie wala ay garage mécanique bu ma yeewoo. boo yeewoo damay sangu ma fekkal sama rob def sama liggéeyukaay dama demee sama liggéeyukaay nag. allo waaw ñu ngi lay déglu. sama liggéeyukaay bi ma demee nag gis naa am gendarme yu bëri. gis naa fa ay journalistes yu bëri. mais comme man war a ko maa wax. dinaa wax bu wax jotee. dinaa invité journalistes yëpp ci conférence de presse leeral lu bëri ci Sénégal. lu bëri ci loo xam ni dañuy naan yóoru Sénégalais yi. di leen nax. di leen manipuler. di leen gëm loolu amul. mais li ma leen mën a wax mooy. boo gisee tey alkaati yi gendarme yi bëri. alors que am na ko di au tribunal. comme ni ñu woowee ay moromam. gënu leen. ëpp leen maanaam. waaye mooy ëpp ay bandi. bandi yooyu ànd ak moom fu mu toll. ndax biñ ko wooyee. ñi ko kay wuy si. ñu taal station yi. taal station Total yi. taal kër Maître Alaaji Diouf sama kër man. bandi yooyu di taal. ndax état bi ni. un homme averti en vaut deux. mais un état averti en vaut mille. mani. waaw. loolu moo tax. tey dëkk bi ñu. bu ne ni kenn du jóg tey. ndax ki ñuy woo. ki ñuy woo dañ koy laaj rek kenn du ko tëj kenn du ko téye te yoon moo ni. buñ la waxee benn yoon. woo nga ne lay topp dañ lay awaat beneen yoon pour xóotal rek la waa xóotal du ci dal ci réseaux sociaux yi ci yenn leaders yi naan jël nañu ay avion tëppalu nañ dafa ñu bëgg a buggal seen waa ji dañ ko bëgg a fagagal dañuy dem suba ànd ak moom ba moom mu ne leen toog leen bu leen ñëw ndax moom xam na ni dañ koy laaj rek dañu ko kenn dugal ko kaso kenn defu ko dara ni ñu laajee ay moromam lu fi jar ay conférence de presse siège yee bi xawma yeewu réew mi man ci gëne waaye def conférence de presse mu ne waaw bu leen ñëw waaw kuñ fay def bu ñëwee fekk fa ordre ak force de l'ordre ku fi lappi ñu rëq ndikam réew mi dafa war a am yoon réew mi benn rebelle du ñëw di ko taal réew mi benn criminel benn jihadiste du ñëw di ko taal réew mi ay maamataan ñoo ko defar ay xale yu réew nekk yi réseaux sociaux yi naan nañ taal Sénégal du ñu bañ a taasu réew di war a wu moo tax état bi jël ay disposition tey ku lappi ñu rëq sa ndigal mais maître tey ni Ousmane Sonko demee wuy ji tamit est-ce que jàppoo ni nekk na ku responsable ku itam njuuy ñu bëri ñu xalaatoon ne dina troubler l'ordre public tey mu dem en toute responsabilité wuy ji te bal tàkkul sagar xeeñul. waaw maître gisoo ni tamit Ousmane Sonko tam demee na en toute responsabilité ndax vraiment jox na yoon respect te it nee na kenn bu mu dem loolu rek est-ce que nekkul loo xamante ni wane na njuuy na ñu bëri ci fañ ko doon xaaree ci ne dafay jugtee rek ngir def violence ci réew mi. xam nga un homme averti en vaut deux. am nga gendarmerie bu wootee ku di conférence de presse. wax mortel combat. wax nga ne jëlal seen bakkan. wàcc leen ci mbedd yi bàyyi réseaux sociaux yi xeex leen. wàcc kaf dëkk bi. kon moo leen taaloo dëkk bi. waaye état rek da ko bett ñaari yoon. kon tey xam na ni état préparé wu na.
ba bu ànd ak bandi yooyu fa doon wuy si woon ni mu la woon keroog kon dana leen duma yu méttee métti looloo tax tey ay garde corps sax xam na ne bu ñu demee du dugg tey tribunal mu bàyyi leen këram tey xam na ne moom mu ngi mel ni keroog bu ñëwee buntu këram ndi ko doon jul ci jumaa sa doom bi jàngi école am mu delluwaat naaj bi këram toog xam na ni force doit rester la loi ku ñàkk fayda nag bay jaamu Sonko mu jëlee la nga dee demal attaqué gendarme yi rek ku nekk koo xam ne sa ndey yaru la sa baay yaru la mbedd mi lay yar demal ne da ngay deel Sonko ci mbedd bi da nga fekk état moom gendarme yi état moom police bu ñu la wooyee demal wujji ndànk ñu entendre la ñu sa kër waaye loo xam ne amul benn problème kenn du bi ne laaj rek loolu yoon moo ko prévoir gis nga ñu wala benn yoon ne la mën nañ la contrôle judiciaire ak liberté provisoire di leen la woowaat pour gën a xóotal tey lañ ko woowaat pour xóotal ku fi jaar ay réunion yeewi jël na avion teg feelu naan ku jàppale waa ji il nous emmerde. mais maître politiquement ndax mënuñu comprendre la position de Sonko ak waa Yewwi parce que ñoom jàpp nañ ne mbir mi c'est un procès wala c'est un dossier politique pour faagaagal un adversaire politique la. dafa mel ni maître rëcc nañu de. waaye waroon na tontu sa tontu boobu am na solo. man mi yoral naa ko ñaari laaj. waaw il faut maître bu ñu ko mënee amaat. na ñëwaat. man maa doon laaj est-ce que mënuñu comprendre ñoom Khalifa Sall ak waa Yewwi ak Ousmane Sonko seen mobilisation parce que ñoom dañoo jàpp ne mbir mi c'est un dossier politique c'est pour liquider un adversaire politique. comme ñoom loolu lañ soxla il faut que xam nga ci man jàll man damaa jàng su ma bàyyi dama ko dugal école ba jàng man dama seer dama nëkku do man Khalifa Sall mënu maa nax nga man des fois mënu maa nax man avocat international laa parce que lu ma déggal ku bëgg a taal Sénégal di jox dof ci kaw Sénégalais yi naan ñoo bëgg a fagagal avec monsieur politique da ngaa bib si nañu wàcc ci mbedd bi tey ñu noqale tey duma leen léegi ay dana affaire de politique nañ ko réagir day réagir politiquement dañu wàcc xeexkat yi day jaay bandi rek kuy jaay bandi ba di ko jaay état duma la ba la bëgg am nañ seen i journaliste nag ak seen i yëmbar yoo xam ne ñu war a plateau yi ay soi-disant chroniqueurs yi ma xam ay Seneweb ay Walfadjri ay Serigne Saliou Gueye ay boo demee Jakaarlo fu ñu am nañ fa seen i topp di ko nekk nit wàll sa boy la sa rebelle la sa criminel la Sonko mais booy bi di saaga journaliste yi yéen jàlloo ku ci wax lu neexul Sonko ñu saaga sa ndey ñëpp ragal leen Sénégal di bëgg a toj maa ngi Sénégal gi dañ koy tegaat ci yoon Macky Sall nee na incha allah billahi mamat dañu bett état bi état foogu toll nii oo nit kon sa numéro di ko laaj rek dina taxu jël ay bandeem ñu ne taal leen dëkk bi mortel combat la deuxième vague sera plus dévastatrice fekk na il ment état bi ko mën bàyyam attention fii kenn du ñu napp réewu Njaajaan Njaay Macky Sall du ko ñuy napp Sénégal du ko ñuy napp dama ne réglé leen journaliste yi bàyyi leen par rapport ak tapet Sonko du toos yammer bu bon la tapet la booy tapet bu bon la tapet bu bon la taxaw fii Idrissa ay boy yuy saaga tax journaliste yi pat nekk ay tapet yooyu ñu ci bëri soyez républicain fii dafa woote woon dañ ni dafa woote woon jikko borom ba ji ba woote pourtant dëkk bi tey boo wootee jàmm ñàkk fexe moo tax tey ñàkk fexe moo tax woote jàmm xam na ne bu deful jàmm lu duma ko mais bu deful jàmm bu doxul normalement dem wax ñibbi këram lu may bëgg a taal dëkk bi danañ ko taal ba taal ay mbokkam mais maître yooyu dafa wax ne waxante yooyu ay xooxalaase ko def ñoo mais Ahmed laaj maître maa ngi lay nuyu maître man la Ahmed Ndoye gannaaw bi ma rafetloo bokk ak yow jotaay bi sama laaj bu njëkk moom mooy
naam foofu sa bërëbu liggéeyukaay la nangu nañ ko tax xam nañ ko mais est-ce que dem di liggéey jaroon na nga jénn taxaw ci bunt bi lu yàgg loolu mel ni kuy gàttandu Ousmane Sonko. ci beneen fànn may ma daaneel maître beneen bi mooy ñu gis la nga mel ni ok d'accord ma ne foofu noonu palais de justice seen bërëbu liggéeyukaay la comme ni nga ko waxee demoo atelier tailleur demoo ci atelier mécanicien ñu nangul la ko mais est-ce que dem di fa defi sa liggéey jaroon na jénn ci bunt bi taxaw noonu mel ni kuy gàttandu Ousmane Sonko ak gis la ngay crier mel ni kuy crier victoire mel ni da ngaa am ndam ci li nga gis mu wuyu si. dama teeru bàyyi sama xobal ak moom. man dama teeru ko xobal nga. non mais maître mën na gën a teggine tuuti maître mën na gën a teggine. man dama teeru un criminel dama teeru un rebelle. waaw maître. man dama teeru wayu dama teeru bandi dama teeru criminel. maître man def naa sama génn tribunal di dox. dajeeg suma xarit yi yëpp suma xarit lañ. ñu doon wutal sama ma tànnee leen loxo ñu ne l'élégant El Hadji Diouf bien habillé élégant mu ngi romb di tàllal loxoom waaye ku naqari deyal ku mer bokk ko. d'accord maître beneen bi lu ma bëgg a laaj c'est par rapport ak sa ki nga xamante ni moom ngay layal muy Adji Sarr waxtu wi ñu tollu tembe moom ci lu mu nekk ak ban état d'esprit la nekk gannaaw bi ñu convoqué Ousmane Sonko. Adji Sarr ban état d'esprit la ne gannaaw bi ñu convoqué Ousmane Sonko. Adji Sarr. waaw. xanaa xel dal rafet jekk di nekk jàkkaarloo xam ne ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. ku mos jëw mos jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Allahu akbar. Adji Sarr. elle est restée zen. égale à elle-même. d'accord. mais maître ba tey yaa ngi xaar ndax jàkkaarloo bi ngay wax da nga ko yàkkamti ndax ak Ousmane Sonko mu di face à face bi ndax loolu yaa ngi xaar ba tey nga ngeen mën cee tab bi ginnaaw audition bii nga xamante ni mi ngi koy am ak Maham Diallo. man maa ngi déglu daal man daal ñu daal juste sa déglu man li yoon bi defee dafa jox dara loolu moom amul dara wax. dégg naa ay fen yu rëy rëy. ci ay certificat médical ci ay xaw ma lan ay TV yëpp ay fen rek fen kese waaye bu dee bis ba jàkkaarloo bu amee seen fen yu rëy yooyu li ay certificat médicaux ay faux rapport bàyyi ba jax ci benn capitaine de gendarmerie ba tey fen capitaine de gendarmerie bu dem bay fen di tricher nga xam ne dossier bi bëri na ay tricherie bëri na ay faux waaye vrai juge bi rek moo xam le vrai le juge dira la vérité ay gars yi bàyyi leen di ñu doon def xel nit ñi bàyyi leen foyee seen xel yi bàyyi leen manipulation bi juge rek moo am droit àtte dañu bàyyi juge bi àtte waaye ngir yàlla waaye yéen politiciens yi yéen journalistes yi yéen chroniqueurs yi ñi na ngeen yàlla dossier yi ba wér boo lire PV faux PV yi ngeen di wax faux certificat médicaux yi dimbali leen ñu ngir yàlla waaye dimbali leen ñu waay bàyyi leen juge bi àtte l'instruction est secrète kenn amul lu nekk ci biir dossier bi man maa ko xam ak suñuy client waaye gars yi maanu leen waaye boo gisee ko mel ni ku ko tur turam chroniqueur la woon Sen TV léegi mu nga foofu ci yéen ñaar lañu xaw ma boo demee Walfadjri noonu boo demee Jakaarloo noonu boo demee Ndoumbelane noonu Serigne Saliou Gueye di kàcc rek. non boo demee Jakaarloo noonu incha allah fay mu jàpp rek ñooñu ak yeneen defar boo demee foofu noonu gis si la xaw ma ak Assane mais kenn du ci wax dëgg man dama jommi mais dama tiit loolu sëñ bi maa ko xam du ma ci wax dara mais lu ci waay wax ci jox day kan. non dossier boobu doo avocat doo juge nga nekk ku ne di ko rek bàyyi leen ka nii waaye Thierno Diop association Thierno yow di daa Thierno nga dëgg la ngay wax yow mi nekk ci Thierno Diop maanaam ndaw Allah ko intellectuel day am dañ ñëw dëgg waaye par rapport la ba Ousmane Sonko jaral la boo dee ter safara ndax nit fa bëgg na nit Sonko wala la. waaw mais maître. xamal la seen bàmmeel yi waaye ngeen ñoom ñooñu ils sont libres quand même est-ce que maître mënoo leen nangul ñoom seen anam bi nga xamante ni ñoo leen analyse. analyse wu dañuy fen. waa nga démocrate. dañuy fen analyse wuñu dañuy toog di fen ma jëloo ñoom. léegi ñuy fen ma jëloo ñoom ñuy fen ma jëloo ñoom ñuy fen pendant des mois pendant un an et demi ñuy fen ma jëloo professeur Seck muy fen. waaw mais maître. ma jëloo Sip muy fen ma jëloo Serigne Saliou Gueye muy fen
ma jëloon ñoom Sall ñeneen ñoom lu dëgg ci fenn si loolu bëri nañu fenn billahi wallahi taala pour rek manipuler bopp nit ñi pour ñu ne soo ko deful dara soo ko def la def xaw ma ci dara juge bi rek moo am droit wax ni mu demee ngir yàlla maanu leen gars yi maanu leen waaye maanu leen ci dossier bi mais nañ ko àttee nag mu jaar yoon. waaye dañ ko bëgg a teree bokk dañ ko bëgg a teree bokk dañ ko teree bokk lu muy bokk. mais maître boo waree bokk rek lan la. mais maître. mais Sonko mooy kan. waaye réew la jox kenn rek réew tapet. waaw mais maître yow xam nga da nga contre Sonko ba fësal ko ñu nangul la ko est-ce que doon nangul tam ñi faral Sonko fësal ko rek. d'accord na waaye buñ dem day chroniqueur rek mais chroniqueur da ngay wax lu objectif mais sinon ñu invité leen en tant que membre de Pastef man d'accord naa bu dee ñoom Siré. non man wax nga chroniqueur yi ñu ñëw toog en tant que Pastef mais pas en tant que chroniqueur ça c'est malhonnête boo jëlee Moustapha Diop war fa ji Sonko 100% c'est malhonnête. maître bàyyi. mais war fa ji seen TV y a des gens. mais maître. mais c'est pas des gens. mais maître ñu tur. il m'a déçu ce gars-là. waaw mais maître. soi-disant directeur de Homeland. maître il faut qu'on les dénonce bi ñuy dénoncer Macky Sall bi ñuy dénoncer Idrissa Seck dafa dénoncer El Hadj Diouf moi je les dénonce c'est des citoyens dangereux pour la société sénégalaise. d'accord mais maître il faut que ñu wàññi tudd tur yi tuuti pour mettre ñu un peu à l'aise. Macky Sall léegi tey waaw ñoom ñuy attaqué Macky Sall tous les jours di fen kenn du attaqué pour lan xarkat yi bon yooyu ma wax bañ Macky Sall day bëgg a dee. d'accord maître dama am beneen laaj. ci jëm ci wàllu jàkkaarloo bi nga xam ne boobu ak léegi yéen a ngi koy sàkku sa cliente bi moom it boobu ba léegi saa yu waxee danaan yàkkamti na bés. waaw est-ce que du sa téléphone moo am problème mu écoute parce que boobu ba léegi ñu ngi jaar ñu ngi déggante ak ñoom. d'accord maître léegi maître maa ngi yokk kàddu. maa ngi yokk sama kàddu techniciens yi ñoom it ñu ngi def seen kéem laay. ay ca posé ko. waaw d'accord maître léegi li ma bëggoon xam moom mooy boobu ba léegi janoo bi ngeen di sàkku yàkkamti ko yàgg sa cliente bi ngay layal muy ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr di ko wax fu nekk est-ce que jàpp nga ne en tant que avocat psychologiquement sa cliente ci jotaay yi nga jot a am ak moom pare na ngir jàkkaarloo yeux dans les yeux ak kii di Ousmane Sonko. pare na depuis mu juddoo ba léegi. bi mu juddoo. pare na jàkkaarloo fukki avocat juróom yoo aji jël moom ñaari avocat yu am doy na ko sëkk moom ñaari avocat rek la jël. donc ba ne ñeneen ñu bëri dañoo ragal waaye moom rek ci xale. allahu akbar allahu akbar ku muy ragal. kii ragale wuj bi tey ba ne nañ taal dëkk bi bu naree wuj na leen jaral moo seen combat na leen jaral dee na leen jaral seen bakkan kan moo war a ragal ànd ci toog këram ni seen mais maître ak ci laa bu na leen jaral dee ku tapet mais maître démb nag mais maître démb Sonko ku ragal ku xutu voilà. mais maître. oui. démb Ousmane Sonko nag sérénité dëggantaan la woon ak responsabilité. waay ne bu ma kenn topp. wax ne sax maanaam daral xel bu baax a baax nit ci wax ne moom il est totalement innocent ba pare dossier bi kenn mënu ko si tëj donc ak sérénité bi mu wane ak reetaan mi su boole. ma ni yàlla toi tu es intelligent. ku taxaw nii damay wujj waaye bu leen ma topp parce que xam na ni liñ koy laaj kenn du ne ko mën naa dépôt yi nii kenn du ne ko da ngay dem prison ndax benn juge amul droit bu la entendre au fond ba pare yóbbu la prison amul. ah kon tey kon tey kenn du ko tëj. kenn du ko tëj ko dañ ko tëj da ngay fenn. ok. ku wàllu dañu ko tey jàngoo doo juriste ñu laar nga bu dee juriste nga ñu laar nga.
barke alxuraan kenn du ko tëj. kenn du ko tëj Sonko sax waxal na ko boppam laaj ma ko. laaj ma ko waaye man damay jàng droit laaj ma ko. waaw lu tax maître lu tax. première comparution da ngay ñëw ñu ne la tëj nañ la wala mën nañ la liberté provisoire wala mën nañ la contrôle judiciaire si moom am na contrôle judiciaire ba pare. yaa ngi may dégg de. ñu lay dégg bu baax maître. bu dee mu ngi respecté signature am. tous les mois mu ngi signé. gis nga mën koo tëj. ba jour jugement ba. kon buñ ko wooyee di ko entendre demande de restriction. benn juge mënu koo tëj. moo ko gën a xam. d'accord moo ko gën a xam day bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni boo ñu ma bàyyee ma ñibbi ngoon mu may defuma dara day sànni. kàcc na. moo ko nga xam ne manipulation lay def. xam ne tey dañ koy bàyyi mu ñibbi këram. ndax dañ koy entendre rek ku xóotal mooy audition ci fond bi léegi ku la wax leneen comme ñooñu doon def conférence de presse waaye yéen askan wi naan dañoo nangu ñu di ko wax dafa lii dafa def laa nañ préparé wu nañ déglu ndigal ay manipulateur lañ ay kàcckat lañ ay fenkat lañu ay manipulateur yu garaaw lañu mooy moom xam na ni tey bu paree dañ ñibbi kër directement loolu nag moo tax mu ne bu fa kenn ñëw deuxièmement xam na ni tey bu ñu ñëwee pour moom gàcceem lay nekk ndax dañ leen duma dañ leen karwaase dañ leen toroxal ci boobaa moo la koy teg te du tere ñu ne ko entendre bu ñëwul ñu jëli ko bu mu tuur juge bi ñu jëli ko tey ñu ko woo midi 11h fekk na ko fa tey juge bi moom kenn yabu ko état bi moom kenn yabu ko li mu woote jàmm bu ko defu toon ñu dumale ñoom ñëpp ku jóg pour taal ñu taal sa ndey taal sa baay taal sa yu bañ. mais kon tey jii Macky Sall ne woon na. li fi am moom daa amati. waat na ko te xam naa Macky du caaxaan état bi dañ ko bettoon nga dafa foogoon ni oote rek. Sonko mooy chef de bande chef de gang bandi la criminel rebelle la il faut que jël cette disposition pour que du ñu la bett dinaa la on averti en vaut 2 on est averti en vaut 1000 on est averti en vaut 1000 un bandit on le met au état de nuire prévenir vaut mieux que guérir moom du ñu bàyyi ba mu ñu bett ñun nit ñi moo nee na nag bu leen ñëw rek état bi naraw état bi kenn du ko nalawal état bi daa pare. léegi maître man sa prévoir. maître alors léegi soo ko jeexal nag da doon fan rek di manipuler nit ñi rek di fan rek pour ay saagakat rek ñu bëri rakal ko nit ñi yeewu nañu ci ay fenam nit ñi yeewu nañ ci ay manipulation. vive le Sénégal. léegi maître man vive la République. maître man li ma bëggoon xam moom mooy sa génn gi ndax yow da nga doon xaar Ousmane Sonko génn ngir nga mën a génn wala lan moo waral sa génn bi parce que y a un moment waxatoo ba ci ñu ci bëri jàpp ne dafa mel ni da ngaa xaw a retiré wu un peu ci dossier bu Adji Sarr bi pourquoi sa génn bi coïncider ak justement avec la convocation de Ousmane Sonko qu'est-ce qui se passe. Alaaji Diouf ko soo bopp yow baax loo tuuti nga ci wax loo ma bu ma neexee laa yow dama ne yaa ngi yéene ma wala maa ngi noo. ñun ñoo la woo waaye dañ laa gis nga tribunal. lu ngeen di wooyee day te événement am na xëy na moo tax ngeen woo ma. information la ñu bëggoon man du ma daw du ma daw rees man du ma daw rees du ma tapeet mais du ma wax di wax rek sama wax di ñàkk xorom wax def ba ko war a waxee waaye di wax rek mel ni dof. bu ma waree wax dinaa wax comme naqari rek ndax damay wax duy neex. mais ndax du provocation nag maître ndax lii du provocation. man maa la provocation man mi de la yëg Sénégal man mi nekk candidat à la présidentielle de 2024. comme Sonko rek man mi di préparé sama programme man mi di préparé sama parti man mi nekk ci réew mi di liggéey dafa ay tournée yoo xam ne kenn yëgu ko ndax booy liggéey comme Macky Sall na ko doon def kenn xamatoon ne mu ngi def tour du Sénégal. waaye tour du Sénégal boo koy def loo ci yëgle looy def ci mbedd yi ci provoqué gendarmerie déjà rey waa ci kii di leen dóor ay say garde corps booy def tour normal campagne gatul amoo droit occupé voie publique bi da ngay dem daan comme El Hadj Diouf di nuyu ci nit ñi di leen nekku nit ñi comme Macky Sall dañ ko defee woon
kenn yëgutoon ne Macky Sall mu nga dëkk sàngam mu nga dëkk sàngam comme dof bi ni mu koy defee yabaate réew ba dof. mais maître. mais maître kàddu yi bu gën a teggi na tuuti dinañ gën a mettre à l'aise wax dëgg yàlla. mais maître waaw d'accord. voilà yow suñu xarit nga mais maître. yow candidat nga Ousmane Sonko candidat la en 2024 est-ce que nekkul. déet yaa ngi candidat. du dee candidat. man Ousmane Sonko candidat la comme yow. yëgu ma ko. waaw est-ce que nekkul la bataille avant l'heure nga nekk def nii. yëgu ma ko man soo ma intéressé man soo ma intéressé. ba soo ko saa yëg li ma ko sonn. lijjantiwul bu Sonko ba sa bopp nga lijjanti. waaw d'accord léegi par rapport ak troisième candidat du président Macky Sall nag bon ay waa APR ñu ngi koy wax boobu ba tey yow la moo si sa position. loolu yàgg naa cee wax. yàgg naa cee wax. parce que kenn waxul. bu leen ma wax loolu bu leen ma yàpp. parce que di wax ñuy fen di duur nga baal ma di wax ay bëgg dof. maître Sall tey Macky Sall am na droit troisième mandat su ma ñu ne amul droit troisième mandat wala ngeen woo leen Sonko ak Bassirou Diomaye kenn jii ñu may noo ñu ñuy seen yooyu muy Sonko muy Bassirou Diomaye ngeen Macky Sall am na droit troisième mandat loolu moo coow li est-ce que ñu jëlaat naan lu dul am troisième mandat ñu ñuy campagne ngeen bàyyi leen ci seen yooyu ñu di ko campagne sarkat yi bon yooyu am leen fulla woo leen taaj leen waxloo leen loolu Sénégal yi nekk ci yéen El Hadj Diouf la ma waxoon démb bëri ko démb sëñ Bour Saloum foo dee du ci dellu ginnaaw Diallo. maa lay dégg bu baax xam nga moo tax vraiment fa xam ne fa ngeen gor. maa lay déglu bu baax mais boobu maa ngi xool image Ousmane Sonko yi wax dëgg yàlla bi muy dugg tribunal mu sol benn sabadoor bu weex gis nga ko xaaral ma décrire la na la duggee tribunal. su ko obsito ma ne Ousmane Sonko bi muy dugg tribunal tey. sabadoor bu weex la sol ak benn koppati bu rafet bu mauve dugg wax dëgg yàlla ak sérénité àndut ak garde corps wax dëgg yàlla police dar ko mu dugg biir tribunal loolu tamit boo koy jàngat si wàllum image yow avocat nga doo dugg si dossier bi mais loolu boo ak gisee ku mel noonu est-ce que du gën a wane sérénité par rapport à une personne bu ñuy naan lii nii sax boo moytul carrière politique mun na faa des. laaj ko jabaram. mais tamit boo mais boo doon analyser bàyyi papa yeeg jabar yeeg doom yi dina baax de. li may intéressé daal mooy. gën a rafetal kàddu yi maître. ne laaj ko jabaram ak bàyyam bu sol intéressé wu ma. maître s'il vous plaît xoolal ñun dañu bëggoon rek nga jàngatal ñu nit ki état d'esprit bi mu nekk man boo bàyyi woon waajur yi surtout koo xam ne waajuram dafa làqu waajuram bu góor bi ngay tudd sànq ba léegi buñ ko mënul ñaanal nañ ko bàyyi ñu wax ci Ousmane état d'esprit laa ngeen ko jabaram ci falaandool xam ne la yeewoo ndax julli na ndax xelam dal la bu dee ko laaj la loolu. mais yow en tant que un brillant avocat un avocat vraiment réfléchi gagné ay procès yu mag a mag ci réew mi ni nga ko gisee nii noo ko jàngatee en tant qu'avocat. mais gisuma ko fekk na ma bureau doyen des juges xooluma ko. fekk man nag dégg naa ci RFM dina El Hadj Diouf très élégant dans un costume élégant romb nañu mu ne bon kon gars yi seen nañ ma waaye man soo ko doon ma keneen man faale ma keneen man sa boobu la faale man je ne sais quoi il ne m'intéresse pas du tout je m'en fiche effectivement de la personne. maître maître est-ce que agité woo tey ce gars-là un criminel comme ce gars-là je le multiplie par zéro ça ne vaut rien que je le multiplie par zéro. maître pourquoi agitation bi tey da nga mel ni da nga gën a agité pourquoi. da nga mel ni tey da nga gën a agité. da nga kontaan wala da nga tiit ci génn bi Sonko génn wala. loolu nga foog parce que yow da ngay tar buy Sonko ci Sonko bi nga bokk noonu nga mën a gisee yéen ñu bëri ci télé yeeg ak kii. maître dama laa posé question da ngay tar buy Sonko man El Hadj Diouf très élégant aujourd'hui très bien habillé en grande forme ba rajo yi di ko wax ba amul sabar ba xaw ma RFM xaw ma di ko wax da am très joli costume très élégant El Hadj Diouf léegi dafa jaar romb bi man loolu ma intéressé ma ne ko mer boo ko. léegi maître yéen a bëgg ñu tiit yéen loolu ngeen bëgg da ngeen a far ba pare wala ngeen ragal xale yi saaga booy yi saaga ndey saali si man je m'en fous sama nañ ñi ne ko ci saaga yi
lu ne lañu ma yekk. seen bàyyi lu ma ko wax. mais da ngeen désorienté débat bi lu may ay saaga. seen ndey seen kër bàyyi liggéey ay doom yi saaga. mais maître ci suba ba léegi yow yaa fi saaga ah. lu may ay saaga kat. mais maître tey moom ci suba ba léegi yow dong yaa fi saaga quand même. ma ni saaga moo kenn néew ma kenn. ah mais sànq ba léegi lu ñu wax nga ne bàyyi lu ñu wax nga ne ndeyam laaj leen ko ndeyam laaj leen ko bàyyam sànq ba léegi loolu ngay wax. mais état d'esprit kay dafay la jabaram. waaw d'accord léegi maître wala bàyyam bu dee dañuy ñaanal la ko ba tey. léegi maître sa costume bu rafet bi wane nañ ko léegi mais tamit ma ne sa costume bu rafet bi wane nañ ko léegi ñi ni seetaan gis nañ ko mais booy xool tam Ousmane Sonko franchement il a fière allure si ni mu ñëwee at sabadoor bu weex bu rafet bi ak koppati voilà ñu ngi doon dira gis ci image yi léegi maître léegi plus sereinement tey ni nga gis ci affaire bi ñu doon yaakaar naa ni maa leen bàyyi dama jàpp dama leen bàyyi yaa dootul si ci moom ci dootul télé yaa ngi toog d'accord d'accord maître merci d'accord maître merci beaucoup maître